waaw ginnaaw bi sant yàlla julli si yéen xam nga di sant suñu ñaari waajur di sant presse bi fi taxaw ñoom A3 xam nga Omar Saliou OSTV ak NGTV ñëpp maa ngi di ziar leen déggee leen jox seen wàccuwaay. le 23 bi foo ci toll. waaw ñoo ngi si rek di waaj comme ni ñu doon waajee yeneen bési rek waaw chaque jour rek ñu nekk si lu ñu war. entraînement yi kay nice bu doon suba sax pare nañ waaw. waaw dañuy gis ne da nga cee opté silence da nga taxaw rek jàpp sa jàmbur luñ la digal la wala combat bee ko laaj. non man moom amul loolu sax gars yi ñoo ma naan waxal ma wax noppil ma wax noppil ma noppi gis ma ne ñoom naat si ñor mooy loolu waaw. kon consigne la quoi. non ñoom li ñu ma def loolu laa def waaw. waaw mais léegi ma noppiloo kay ñoo xam lu tax ma ñu noppiloo ma. wala li wax Gouye Gui mooy favori moo tax yow nga préféré entraîner pour baa nga wane li ngeen def. non moom nee na mooy favori dama koy bàyyi ak favori am rek waaw. moom Gouye Gui moo jox boppam favori wala amateur. non loolu moom leeru ma de xaw ma moo ko jox ba xaw ma amateur yi ñoo ko jox mais man loolu moom géewu moo ko sax en tout cas daal favori daanul kenn. mais seetaan nga li mu wax. non dégg naa ko muy talaxu de. li mu wax loo si jàpp. xam nga waxu géej gi moom sax yi ñoo koy wéri quoi. ah waaw. mais wax na fa waxu jën tamit de. dama koy bàyyi ak meeru laqu yi rek ñu wéri ko. mais waxu jën yi nag loo si wax. yan jën la noonu. dana jën boo xam ne boo ko jàppee boo ko mbaalee tamit da nga koy bàyyiwaat. moom wax ji balaa gën a neex day tudd turu jën bi. ah wax na ko de. maçon lu mu xam si géej maçon ciment la xam. xamul si jën dara. ko waxoo rek mbaal bi diisul daarul. voilà. diisul daarul moo xam mbaalee xeere laa koy teelal. voilà si meeru laqu yi. ah. ñoom laa koy paas. musuma bëre mbër bu teg la defet. musuma bëre mbër bu daanu. ba mu dalee bëre ba léegi yaa ngi seetaan. musoo gis ma bëre mbër ba nga xam ne daanu la. musuma bëre combat yërmande de. waaw. chaque jour nga gis ko mos a daanu. waaw man loolu du kaasi man. yaakaar nga ni daal la 23 Gouye Gui seen victoire am yi teg lay fa lay yem. ah ci lay yem de bu bëggee lu mu ci dolli xanaa na xooli feneen. da ko bëgg a freiné ci lancé bi mu nekk quoi. looloo tax ma jël ko. loolu ci xeex nga koy def wala ci mbëri. loolu daal bu jour ba lu entraîneur yi wax rek li ma defal lii loolu laay def. loolu liggéeyu entraîneur dañ koy bàyyi ñoom ku ci mel ni ñoom Sayera xam nga ñoom Aliou Sarr ñoom Pam Ñaabali gars yi noonu ak ñoom Souleymane Diaw xam nga loolu moom seen liggéey rek waa du ma taxaw seen place. mais gars yi liir nañ adversaire bi daal. non ñoom ñoom liir ñu daal jour ba dinañ ma wax li ngay bëre. voilà man Gouye Gui dàqu ma bëre. dàqu la bëre. déedéet. kon yéen a tolloo bëre wala yaa ko dàq. dàqu ma bëre daal loolu leer na ma man. laaj naa ko dàq bëre mu ne moom moo dàq bëre. dàqu ma bëre de sama gëm-gëm la loolu. mais man damay romb géejewaay di entraîné yi. voilà bu bis baa. waaw. su taxee ma tax buñ bëree ba pare. waaw. yuuxut na jub fuñ ko foogewul de. dañ bàyyi bis ba rek. combat bi daal voilà combat bi suñ combat lu ñu ñaar ñëpp. te gënuma ko bëgg. da nga fa teg jeexal da nga war a ràmbe dem si kanam. bu la neexee nga dew ba Tivaouane Peulh tracé àll bi yëpp ci gémmiñ tabaxoo. mais tabaxoo moo jafe. wax yomb na de mais tabax a jafe. kuy mobiliser mu ne ma jour ba loo gis stade bi zone bleue la. xanaa boobu caat dafa ñëw. ah. bon kii fu mu nekk. caat moo lay tëggal wala mooy. caat mooy tëggkat bi baal ba caat fekk ko foofu. ah. kon jour ba sa côté dina am ambiance. wax ko Yarakh yaa tout. daa am na lépp. Yarakh am na caat am na presse moomu. ah. voilà. yaram bi daa am code mënul fecc. yéen waay. yaram bi daa am code de. yaram Gouye Gui daa am code. daa am code ciment bi ko jàpp. mais nee na drapeau bi jour ba pare bi fii la koy jëlee yóbbu ko stade waaye du ko indiwaat yow doo koy yóbbu waat. seen daal la ci am seen. dina ko seen de. bu ñuy présenté wu noonu. waaw boobu ne na jël wërsëgam présentation bi. ah mais moom nee na di ngeen ko indi waaye yow doo ko yóbbu waat. ah waaw baax na. boo jógee stade. waaw nga ñëw fii de. pour daan kay dañuy ñëw seet. gaa yi jébal la drapeau bi. ah. waaw. sa waay da koy yóbbu mooy ndu. yaa am tamit yeneen rakk yu di bëre tamit ci bis bi. waaw ku si mel ni tamit bul jaaxle sama doom day ak Cœur de Lion serpent ñoom ñëpp maa ngi ñaan yàlla may leen ndam di ñaan tamit Moussa Ndoye suñu gënaa yàlla may ko ndam xam nga donc moo war a ubbi baal bi quoi waaw léegi mu ubbee rek mooy loolu ñu dañuy ñëw rek saltel bu jeex waaw ñoom bu jàmbaar gars yi ñëw ñoom caatu Yarakh ama bu Yarakh gars yi ñëw dogali di nuyu waale tamit ñoom Alice xam nga ama Samba ñoom ñëpp maa ngi nuyu di bëggee sama waa koñ di leen wax tamit ñu ñëw jàpp si combat bi tigé yi génn na waaw di woo autorité Yarakh yëpp tamit maa ngi di woo ñëw jàpp si bis bi ku si mel ni Makhtar Diaw maa ngi koy woo bu baax
le monsieur le maire Babacar Mbengue Ahmed Darame ñoom ñëpp maa ngi woo Zal Diop Ousmane Faye ñoom ñëpp maa ngi woo ñëw jàpp si combat bi di woo tamit ku si mel ni Modou Dieye ñoom Sow gars yi noonu ñëpp maa ngi woo ñëw jàpp si combat bi Aliou Dieng xam nga ak ñoom yàgg baax di woo tamit waa Grand Yoff maa leen di woo si combat bu baax a baax Naar Junior maa lay woo yaa sa gars yi ñëpp ñoo ñëw jàpp si bés bi. waaw di woo tamit waa Asalem Cité Bissap raay ba ñoom ñëpp maa ngi di woo si bés bi di woo waa Jilaas xam nga Diofior Njaga Ñaaw ñoom ñëpp maa ngi di woo. di woo waa Touba tamit waa Bawol ñoom ñëpp maa ngi di woo ñëw jàpp si combat bi. waa Yarakh waa Montagne waa sant yàlla di nuyu gars yëpp Yarakh yëpp di wax ni tamit làmb bi Boye Diop am na combat te li mooy premier grand combat premier grand combat mooy premier combat ci arène parce que mbër moo xam ni musul bëre grand combat bu def ci arène dafa mel ni premier combat di wax waa Yarakh yi ñëpp ngeen jàpp si combat bi liggéey ñëw na boo xoolee boo léegi digg borom tudd bi manu yëpp liggéey la ngeen mën cee jënd pour xale yi maa def di wax suñu baax borom Yarakh yi liggéey yi ba jàpp liggéey baax a baax parce que Yarakh dañuy manqué jàppale ci kaw de sat boo xoolee booy bëri dañuy bëri di sat am problème day xam liggéey ñu jël benn sat Ousmane Faye loolu dañ koy bàyyi ak Ousmane Faye dañ koy bàyyi ak Abdoulaye Diouf ak Mame Diouf yoo xam nga Ousmane Faye ñoo ko jàpp liggéey baax a baax jël ci liggéey Ousmane Faye nuyu suñu xarit tamit ñu ma doomu dëkk yi xam nga ba bëri ñu mën a dëgg liggéey nuyu baax a baax yoo xam Ousmane Faye nga jàpp liggéey parce que boo Yarakh yi bëri di sat mais dañuy am problème liggéey dañuy am problème liggéey pour dem sat comme loo jëlee nekk bu nga jëlee ticket bu dem sat day seer kon Ousmane Faye faa mu jàpp liggéey baax a baax a baax di nuyu ki nga xam ne mooy parrain bi Ahmed Darame ñu ko jëlee mooy jàpp ci Ahmed Darame drapeau bi drapeau la kon liggéey ba nga seen ma jàpp baax a baax dina ak 5 ba jëm kaw xam nga waa Yarakh yëpp demee saat ñu yóbbu drapeau bi indiwaat ko Yarakh incha allah di wax tamit suñu doon Matar Diaw mu jàpp si baax a baax danga yàgg si jàpp wax musul xaar suñu làmb sax ay rubrique bi génn saa masa am làmb moo njëkk a ñëw Saliou Diop ñu nga fàtte mu jàpp si baax a baax di ñuy dem ki nga xam mooy monsieur le maire Babacar Mbengue ñu koy bu baax mu jàpp si combat bi di nuyu waa Grand Yoff waa Aslem Cité Bissap di nuyu waa Bawol yëpp di nuyu waa Mbaba Garage Kër Samba tamit gaa yëpp bu baax a baax di nuyu waa Touba di nuyu tamit waa Jaxaaw Siin ñu gën a jàpp si combat bi Jaxaaw bon doo fa am doo fay ñu jàpp si baax a baax Jiraas ñu jàpp bu baax a baax ngeen jàpp ba waa Réfone ñu ne fàtte tamit ngeen gën a jàpp baax a baax di nuyu tamit sama xarit Modou bu Ñagas démb def na différence moom moo njëkk a def différence Modou bu Ñagas ñu koy nuyu bu baax waaw moom def na différence démb di wax gars yi ngeen gën a jàpp te lamb dafa métti il faut ngeen jàpp si baax a baax di wax guy gi li nga wax dégg naa xool dañ ci def pot nga ni yéen boo xam ne soo ko mbaalee doo ko teelee da nga koy tëmbal ci géej da nga ay mbokkam xamuñu géej loolu dañ ciy def kot yow guy gi yow ndukkum nga sànq la nekk la jaaree pour 250 mètres la fi dërëm juróom da ngay xaar yow ba mu sens yoo leen yóos nga fiyal ne lakk yow mais dara mais jël na kees 2500 nga am ay jël bi kii yow ngay xur doo xam place mbalaw balaa fi tourné fekk leen la ma jëfere bi ngay wax ni ñu dellu te wax gi bari na boo demee diine du pour taxawal boo demee nga ci diine nga entraîné moo gën te ngay nekk noonu dem diine ni taxawal yow amul njëriñ combat du combat xale de boo ko defee combat xale yaa ngi nax sa bopp géej waay yéen a mere bu ñu baax ngay nekk fi di ndellu di teg wax di teg sa bopp ñun lamb amul luñ ciy xaar xam nga ñu xaar arbitre sifflé ñëpp ñuy def yam ñibbisi waaw di nuyu gars yëpp nag di nuyu tamit Aïssa borom suuf bi ñuy jàpp baax a baax Aïssa borom suuf bi di nuyu Mame Diop suñu xarit Sara Dégol Ndiaye di nuyu gars yëpp di nuyu tamit gars yi final mu Yarakh ASC Montagne 6 ak waajur ASC waajur di wax ne sport rek lépp di fair play la lépp lu mën a xew ndam bi du génn Yarakh final dimanche la final bi incha allah yéen ñëpp ngeen ñëw si final bi dimanche incha allah ñu nuyu gars yëpp di leen ziare